asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokki internet yi suivre seen jotaayu murit ñu fas yéene teewlu kasetu Serigne Sam Mbaye tey jii di vendredi 3 janvier 2025 fii si Touba ay Mexe ñu bëgg a teewlu kasetu Serigne Sam. kon murit dara rek war na ko xeeb boole ko nit jotaay yi mel ne jotaay yi ñuy waxtaan yàlla ak lislaam bokk na ci jotaay yi texe kon lu mat di bari la sàggan bari na ñuy fàddu nit bari na yàqu-yàqu jamono bari na soxna yi bari na ba dara xaju ci daanaka fa mu jëm taay bàmmeel yàgg na yi ci gëjël ci ñu dem nekk gi nit bi nekk ci àdduna ni mu gàttee ñëpp lu koy jëriñ foofu ci nekk bu gàtt bi la koy fàggoo kon bokk na ci biir dolli ne dara du doy foofa daje fii nag di waxtaan yàlla ak yonent bi yëkkatinu daje fi toog ci suñu soxla ñu yenn fii ku ko mën fa si yéene fanaan li yàlla rekk tax jëf ba jëf ceex jëf bi ñu jëf ngir yàlla ci gën wax ba wax jeex wax ñii dëgg te ñu wax ko ngir yàlla ci gën suñu borom dafa wax suuf nag moom walaqad aateynaa Luqmaana al-hikmata an ishkur lillaahi suñu borom dafa jox Seydina Luqmaan alayhi salaam ñu ne yonent la ñu ne wàlli la ñu fa daje ci ne jaamu suñu borom la woon bu suñu borom xamal xam-xamu xikam xam ngeen ne xam-xam xikam du lu ñuy jàng ci këyit bu suñu borom di sol ak jaam la jaam bu ragal boromam ba xolam set ngeen ne xol bu setee ba set ruu set mu benn gàkk lépp mu jëf leer jëf ja day jolli ba àgg aras xam-xam xikam nag ruu bu set ba mel ne seetu fekk ya nekkoon ci lawhul mahfuus wàcc fi ca ànd ak leer ga di xiir boroom ci li yàlla bëgg di ko bañ loo li yàlla bañ di wal ci ay cëram tawar ci jaamu yàlla ay noppam tawar ci déglu ñu jëm ci yàlla nit lu mu gën a texee rek la wax yàlla di gën a neexe ci xolam noonu la ko noppam di gën a sawar a dégloo noonu lay tànkam it di sawar a dox bu sori ngir dégg benn baat bu koy jëriñ ëllëg wala lu jëf ko jëf joo xam ne dana ko jëriñ ëllëg xikam boobu borom bi nekk ci ay njëriñam ci lim jox Luqmaan njëkk ko wax an shkur lillaahi sant yàlla bor la xéwal gi yàlla jox jaamam ci àdduna kenn mënu koo lim aafiya jàmm ji nga am ba mën a toog rek di wax ko soxla wala nit di wax nga di ko dégg xéwal la boo xam ne kenn mënu koo sant sa cant war na ca rawatina leneen lu ci topp te képp ku sant sa borom sa bopp nga ko defal ñu waxee nag ne yaa bunayya aqimi salaata wa'mur bil ma'ruuf wanha anil munkari wasbir ala ma asaabaka ci kam bépp daje na foofu taxawalal julli mooy li gën a yàlla gën a fonk ci jaamu yi ñu sant doomu aadama yëpp mooy gën jaamal di jaamu yomal xiyaam moom la ñuy njëkk a seet bu seet la ñuy soog a seet yeneen jëf yi ci des bu seet kenn dootu seet dara ci jëfi kooka lépp dañ ko koy taxañ sànni ko ci bët lii muy julli day dox diggante ci nit ki ak mooy dox diggante ay bëtam ak xool lu koy jox bàkkaar aar xolam ba lu bon bi ci dugg yéene bu bon bi ci dugg dund nañ na muy taxawaay boobu di texeel doomu aadama nit ki daf koy sellal jox ko xaqam waxtaan nañ ko ay yoon ñu teg ci julli waamur bil ma'ruufi wanha anil munkari mooy li ñu nekk di fàttalente digle li baax tere li bon
ci dund lañ ciy laaj tax gannaaw jëmm ju ne sàmm nga ci gën a ñëw lu mu sàmm mooy ay cëram juróom-ñaari ndénkaan yi suñu borom di dénk nit bu ëllëgee ñu di ko seet tomb bu ñuul bu ci dal nga xam ne jëfama muy bëtam ñii li muy xool lépp dañ koy bind loxom ñii li muy laal lépp dañ koy bind tànkam ñii li muy dox noppam ñii li muy dégg ba juróom-ñaari ndénkaan yooyu suñu borom dénk jaam bi te di ko seet ëllëg kii amul kenn ku mu digal amul kenn ku mu tere mu digal boppam tere boppam loolu bokk na ci sàmm yi nga xam ne moom lay war a sàmm maanaam jur gi muy sàmm tam di ko laaj ëllëg bu fi jógee am na rak wala am na mag wala am na soxna wala am na doom am ñeneen ñi yàlla dénk lu ëpp loolu ak yeneen ñi roo sàmm loo leen ko te bu ëllëgee dana joxal roo yooyu mu sàmm woon bu ëllëgee képp ku yàlla tegoon ci loxoom mu war koo sàmm la mu war loog moom la mu ko war a digal ak la mu ko war a tere la mu ko war a leeralal la mu ko war a wan na mën na dana ko laaj moom bu ëllëgee ndax sàmm yi ñetti xeet lañu borom xam-xam bi dafa war a digle war a tere wala bu ëllëgee jaam ñi la yow moom njëy ko aarif billaahi bi wàllu kaamil bi ay ruu aju ci moom dafa war a fàggu lu leen texeel ëllëg wala bu ëllëgee ñu jàpp téere baatam daañu jël xaq seen xaq ci moom bu ëllëgee ndax képp koo xam ne yëkkati nañu li ñuy tuddee addiya jox la ko nga nangu ko lekk ko te amuloo ëllëg lu wóor lu la yàlla wax xamal la ko ne ko bu ëllëgee da nga am añ képp ku la topp boo ko defee bu ëllëgee kooku dana jël xaqam ci yow bu fekkee ne rafet njort la ko tax a def wala ne yàlla yërmandeem bari na yàlla yaatu na boo liggéeyee boo meloon na texe it sa texe boobu daañu ko fayee ko ñi nga xam ne tënkoon nga leen ba demuñu koo xam ne buñ demee kañu topp ëllëg dana amul añ nga gàllankoor leen ba demuñu sa texe boobu ñu waroon a texe bi fa ñu waroon a jëm nga gàllankoor leen ba demuñu fa da nga leen fay loola la boo amul dara nag seeni bàkkaar la ñu fa teg la kon doomu aadama bu nekk war na jaar ci lu ko wóor sukuraat jaar-jaar la boo xam ne bu tiis la bàmmeel rawati ko bu jógee ci bàmmeel it dox ba lay dox jëm jërë bu daje ba moo rawati kon tiis yu gën a bare fa ñuy daje nag taxu ñuy wax ak yàggaay ba nu mu mettee wax nañ ko ba tàyyi jéggi siraat soog a ñëw kon nag wanha anil munkari wa amir bil ma'ruf wanha anil munkari digle ñu tere lu ñu tere jaam bu ne war na ndax kenn ku ne am nga kooku mën a defal te bu waree ci yow kat ci moom boo ko deful bu ëllëgee da ngeen ko layoo jaam ñi nag bu fekkoonte ne kenn ku nekk ka nga tane ci xel ka nga yilif taxaw nga temm ci jaarale ko si yoonu jub ne suñu borom wax ne yaa ayyuhal lazina aamanu quu anfusakum wa ahliikum naaran waquuduhaa an-naasu wal hijaara ngeen jullit ñi yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla ak yonent bi na ngeen fegal seen bopp te ngeen fegal seen ñoñ safara fi nga xam ne ëllëg nit lañ cay xam ak i doj dafa juróom-ñaari bunt la te juróom-ñaari bunt yooyu bunt bu ci nekk am na ñu ca war a jaari te ñu ca war a jaari kat la leen ko yóbbee ñoo ko defal fii li ñu tàmm nag moo di yar dana soppi fu ni jamono di soppi ko ñu yàq yu bare la yar gën a bare ñu gisee ñu gën a bari ci suñuy waxtaan ñu di ci taxaw ci wax mbirum yar daanaka yar ci lu lépp aju dañu wax ne xale jàngal bi ñu koy jàngal ñu ko jàngal day sax ci xolam ni ku fekk doj ñu dëgët nga boyaade ca maanaam nga rëbb ca ba mu marqué nga xam ne du far li nga jàng nag ci waxtu ndaw mel na fi dund ci ndox xam nga ne boo tegee sa loxo rek mu maataloo ñu soppi tam xalel yàlla ak yonent bi ak lislaam dëkk ci xolam ndax dootu far mukk ñu koy jiitale ci xolam ba mu matee dal jàng ñu dalal ko jàng ba mu yem foofa ndax xam du am njëriñ tëjjitewuñ ko
xam-xam bu ñuy jëfe nag moo ëpp njëriñ bu ñuy jëfewul la ñuy def bu jëfe xam-xam xale yi dañuy jëf lu baax ñuy gis ñu di ko waxtaane ñuy dégg ñu di ko jàngale itam di leen ko jàngal di leen xool itam fu ñuy dem lu ñuy jëfandikoo lu ñuy waxtaane lu xew ndax ñu yàq dafa gën a bari ñuy defar ndax al kufru millatun waahida mboolem xeetu yéefar yi am yëpp ñoo bokk lu bëgg li ñu bëgg mooy jaar ci yoon safara kuñ ci mën a jiit yóbbaale la ca gannaaw nag loolu noonu la mel lu baax kenn waru caa xeeb dara képp foo dégg loo mën a jëriñoo loo mën a jëriñ ci sa diine wala mu di la fàttali te ëllëg wala mu tax laa farlu wala mu tax laa tiit waaye ngaa ñàbb sa tànk ba àgg foofu mu sori sori ndax nu mu gën a fare sax na gën a ci yow ndax jéego boo jéggi rek dañ la koy bindal nee na boo jógee sa kër jëm ci béréb boo xam ne da nga fa xam menn masala rek maanaam lenn lu yoon ñun ci war wala lii bon na wala lii baax na nga di ko fa déggee jéego boo jéggi dañ la koy bindal ñun bu yomal xeyaamee ñu fay la ko boo àggee nag da nga xam ne fa nga koy war a dégloo nga déglu ko bu baax ngir yàlla bu yàlla dogalee nga fàtte ko ba nga fa jógee ci jot la koo jëfe daañu la bindal yoolu jóg wuti xam-xam ba àgg fa nga koy wutee ba sàkk ko ñàkk koo am ki ko def nag te fàttewu ko ñu bindal ko yoolu dégg lu masala xam ko te foo jëfe ñu bindal ko yoolu jëfe nag benn yoolu jëfe téeméeri yoolu xam la kon nag xam buñ ko wut lu ngir mën a jëfe di nga xam ne boo ko xamee ba noppi te jëfe woo ko xam ne woo ko jëriñu la ndax njëriñ ñu néew la ndax bu fekkente ne danga ot ci sa jamono bañ koo sànk ci mooy bañ koo sànk ci neen bañ koo sànk ci caaxaan bañ koo sànk ci nelaw jóg ne da ngay dem ngir yàlla wuti loo jëriñoo te ëllëg waxoon naa ne tànk yi nga jéggi sa dem ak sa dikk yëpp dañ la koy bindal ñu bu fekkee ne dem nga xamee fa dara wala sa xol naate fa jëm ci yàlla wala nga fàttaliku fa dara lu la ci li nga jëm ëllëg tiyaaba bi ñu lay bindal dana bari bu fekkente ne nag dañ koo xam ba noppi fekk ko fee bañ koo jëfee dana wàññiwaat tiyaaba di nga amoon dana yóbbu genn wàll ga nga xam ne kon nga xam ne nan masala rek te jëfe ko moo ëpp tiyaaba wala mu ngi tolloog tiyaaba ki xam téeméeri masala ki xam jëfe ko bu ko jàngalee boole ci ay tiyaabaam te mënuñu koo lim moo tax aqimi salaat wa amur bil maaruf wa nahy anil munkari waxtu woo xam ne ni muy dem nañu ba kenn digniitul lu baax kenn tereetul lu bon loolu mooy indi tëj bi ñuy tëj buntu fuut loolu mooy indi waxtu jamono ji saa di taxaw te sallallahu alayhi wa sallam ne saa du taxaw te kenn tuuti bi yàlla nekk ci kaw suuf maanaam kenn fu gëm yàlla nekk ci kaw suuf loolu duñ toog ba kenn dootu doon jullit nit ñi ba tey day am ñu tuddee lislaam ñu di leen wax ay jullit mën nañuy jullee ko war tax waaye dara ci ngëm bu nekk ci seen xol dara ci ngëm bu nekk ci seen xol ñooñu kon dañu ne jullit lañu ci atte waaye duñu jullit ñooñee nag boo xamee ne saa ngi taxaw ak mandarga yi ñu joxe woon ñëpp te daanaka ñëpp ñëw na ñoo ne bu ñëwee parce que bokk na ci mandarga yi saa suñu taxaw dee du bari fi mu nekk buñ ko seetee ak ñoom ñuy daanu bato yu suux usine yoo xam ne ay produits chimiques ay gànnaay la ñuy liggéey muy toj di rey nit ñi ay jàngoro yu kenn mënu la faj ay musiba yu jógee wet bu nekk suuf si yëngu ak ñu kenn mënul la ñun ñu ngi ci dee ak rayante bi réew moo dem ay kuréel la ñu def yoo xam ne dañuy rayante ñoom seen bopp loolu lépp waxoon nañ ko dee gu bari ñu jël si alquran ñu ko seetee xam ne daanaka ñoo ne dëkk boo dem nga xam ne daa nga fekk téeméeri kaan wala juróom fukki kaan boo ko wàññee bala ngay am fukki kaan da nga sonn fukki kaan yooyu ñu ci bari ñu ngi tàmbalee fàtte ñu dem ba bokk ci mandarga yi ñu gis ci mandargam saa su taxaw mu di jigéen ñi walbatiku dooni góor ñi walbatiku dooni jigéen ñi nañu doone góor nee na ñun ñëwee góor ñee yem ñuy sol col koo xam ne jigéen daawu ko sol
di meloo xam ne jigéen daaw ko mel di toog toogaay yoo xam ne jiite ay mbooloo di dox loo xam ne daawul am ndax alquran dafa ne waqarna fi buyutikunna lu ngeen sax ci seen néeg suñu borom séddale ba mu yemalee góor ak jigéen ba noppi séddale seen liggéey seen taxawaay ci àdduna bi jigéen ji mu ne ko yow na nga toog góor gi di sabab lu ji dina indil lu mu la indil nga di ko yéwénal kër gi yéwénal néeg bi yéwénal xale yi di leen xamal lu baax jigéen bi bëgg mu jàng ndax mu mën a yar doomam mën koo jàngal mabaadi yi maanaam tàmbalikaayu xam-xam yi ndax góor gi bu bari fat jigéen ji ko ëpp jot jigéen ji bu melee na mu war a mel ñu jàngal ko lañ ko war a jàngal xamal ko lañ ko war a xamal mooy tàmbalee jàngal doomam moo ko war a jàngal ni ñuy jullee moo ko war a jàngal kàbbar rukkoo ak taaya ak sujjóot ñëpp moo ko war a xamal war koo xamal na muy laabe tere ko ci làmmiñam yi wax ci lu ñaaw mu bañ a saaga bañ a wax wax du ñaaw bañ a fen bañ a rambaaj bañ a waxtaane mbiru jaambur di ko itteewoo yooyu yëpp jigéen bi boo déggee ñu ne al ummu madrasatun yaay ab lekkoon la looloo tax jigéen bi moo féetewoo woon loolu du xale bi weesoo foofu nag ba am juróom benn at wala juróom-ñaar ba war a jàngi foofu bàyyi ji rek gannaaw indi ñu dundee ak ñu waddoog ñu dëkk ñu dëkk ak aajo yi nga xam ne moom la ko yàlla teg bu ko lu ci manque bu ko mënee te def ko bu ëllëgee ñu topp ko te feeg ba fi ñu ko diggaaleel baalu ko di jéggi sira bu xale bi àggee nag ci foofu la tàmbali nag diggante yaar bàyyi ak ñuy jàngale xam ne kon lislaam dafa bëggoon daara yi muy jàngalee gannaaw daara ji ci la jullit bi di génne jullit bi benn muy soldaar fekkee ne génne na ci daara jooju di soldaar boo xam ne du war réew mi du war borom réew mi du war jullit ñi day jaar ko gën a rafet kenn du ko mën a ger du tayeel day xam ne li muy def lépp boppam la koy defal te ëllëg dañ ko koy fay mooy xaw bi ji atte génne ci lekkoon boobu du jeng mukk du jox mukk bu di xàqam ngir neexal bu ñu koy neexal du lekk neexal du farparloo du jeng te day atte ca la mu xam lu mu xamul mu laajte ji ko wala mu seet ko wala mu waxtu ko xam mu xamal ko te du rëy du fayoonte du ne man kat atte kat laa kee jubóo maag moom wala tooñoon na ma naa def lii wala ci sama mbokk naa ko faral daara jooji gannaaw ci la soldat bi di génne ci la attekat bi di génne jàngalekat bi ci lay génne ko defee jàngalekat bi ci boppam buy jàngal ay dongoom dana leen xamal li jikko ju rafet dana leen xamal li tax a mucc dana leen xamal li tax ëllëg nga doon nit ku tekki dara ko am solo dana leen xamal li tax ëllëg boo duggee ci bàmmeel am fa jàmm bu ëllëgee bu ñu taxawee ci kanamu yàlla doo am xaq yu bari yu lay topp te da nga bari tuyaaba ndax dana bari ñoo xett ni daañu la xamal ñu jàngale di jëriñ ak yoolam ak njëriñam xam ne kon ñii jàngale ñoo amee réew ñoo mën a melal nit ñi ne leen neex jikko yi nga xam ne moom la ñu mel bu jàngale wax ñu ñu toll daan ko waxtaane léegi nag fi ñu toll jàngale bu jógee tuñ noonu ndey ji ñu doon wax ni mu war a demee ñu liggéey mënatu ko dootu ko def góor bi ñu xam ne moom la ko yàlla sant xamal jéem a di koo xam ba di ko jéem a def wala mu di ko mën daf koy tëne daf koy umpale daf koy fàtte itam lu mu ci xam ndax bu doon itteem leneen doon itteem daara jooju nag nga xam ne kon ci la ci yilif réew mi ak ñi ko sës ñëpp ci la ñuy génne ko defee ñoom itam yàlla la ñuy teg seen kanam ak jullit nit Seydina Omar radiallahu taala anhu daana wax ne mbaam rek bu jaareew ci yoon kan mu xóot wala doj fakkatal ko ragal naa yomal xiyaam ñu laaj ma ko daf nit ku ñuy dikoon jullit ñi di amir moom ñu ne war a toppatoo yoon yi ñuy jaar war a topp xiñ te nen nit ñi ku ci lot ba baytimaal war laa dundal ku ci tawat te amuloo ku la faj ak yoon woo xam ne ñii melul na war a mel ak nit ñi nga xam ne dañoo amul dëng di lor nit ñi ñu jàpp ci seen loxo ba dootu ñu lore loolu lépp nga xam ne yàlla daf ko teg ci lootam boobu nga xam ne ëllëg dañ ko koy laaj ndax Seydina Omar jóge na fi ba am lu jóge ñaar fukki at am doomam di ko génn te gis ñu mel ne ku génne ci buus bi ñuy sangoo teraxlaayu
bu ñu ko laajee mu ne ko ba ma tàggoo yéen ba si ma toll maa ngi ci xisaab ñun Sidna Omar te ku nekk xam na ne jullit ñi gannaaw yonent bi bu Abubakar wéyee Sidna Omar ci topp moo ci topp waaye nag yan bi mu yenu woon ndax mbirum jullit ñi su borom daf ko woyofalul mbirum jullit ñi dafa diis sallallahu alayhi wa sallam daana fab loxoom sekk ko ci kaaba gi mais yow tabax bi nga xam ne yàlla fekk tax ñu tabax la te ci yàlla lañ la tabax te yàlla nga fi nekkal mu màbb la ñu tabaxaat la ma dellu la màbb ba muy nangam yoon moo ma gën a lor benn jullit kon jullit ñi su borom dafa am fu mu leen teg lor leen dana indi nit bu ñaaw naka noonu nga xam ne jëriñ leen dana indi fexe lor leen nag bokk na ci benn nga lore leen seen sa làmmiñ wala nga lore leen sa loxo sa jëf wala nga lore leen terewu àq ji nga leen ameel lu ñëpp gannaaw dañ koy seet ma ne nag ci lislaam mu tëralee gannaaw daara jooju nga xam ne ci la ñiirif réew mi di génne ñu defar leen ba ñu mel na yàlla bëgg jullit ñu bëgg ko ñi nga xam ne ñooy aar réew mi di soldaar yi ñu génne ci daara jooju mel na xam ne noonu la yàlla bëgg jullit ñu bëgg ko muy li indi jàmm ñi nga xam ne itam ñooy def kuréel yi ñoom itam ci la ñuy génne ñu demee noonu ñuy atte noonu ñuy jiite jàkka yi itam jaar ci daara yooyu ba mel noonu ñi nga xam ne itam ñooy jàngale ak ñu ñuy mën a jàngale ñu mën a doon rek njàng moom xam-xam lay indi te xam moo gën bañ a xam te xam bi yéen ku xamul lañ lay xamal ñu xamale na ko ñu ko lislaam tërale ak mën fa bëgg ko defee nga mel boo ko génnee mel ni nga xam ne ne lislaam bëgg fu ko mel nga meloo woo ko doo doon nit caaxaan doo doon nit koo xam ne da ngay fecc ñu dina tàccu wala ngay way ci mbedd yi doo doon nit koo xam ne da ngay paas sa jamono yëpp ci ay damiyaat yi yoote doo doon nit koo xam ne da ngay topp rek grand place yi di waxtaane politique di waxtaane mbirum adduna bi fàtte li nga xam ne mooy li la war fàtte ñi nga xam ne ñoo aju ci yow fàtte say warugar fàtte li ne ci sa kanam fàtte loolu ci bàmmeel fàtte jéggi siraat loolu lépp nga fàtte ko di neenal sa jamono te wax nañ ba tay ñi ne benn noo bu dem dikk rek doomu aadama mënu koy jënd ci daraam ndax noo googu moo gën fukki junniy dollar ndax mën nga cee jaamu yàlla boo xam ne buñ ko seetoon mooy jëm adduna am li si biiram noo yooyu nga xam ne ëllëg dañ la koy laaj nga def ko ci ak neen rek du nelaw wala toog di waxtaan rek mais ñu ne la doy na musiba rawatina nag boo ko defee ci lu neexul yàlla mu wëlbatiku nekk mbugal boo ko defee bis boo demee ñu laaj la ba nga juddoo ba biñ la suulee ci bàmmeel ana diggante boobu nangami at la ana loo fi def daañu seet bis bu ne la nga fa def daañu seet at mu ne la nga fa def daañu seet ay bés bu nekk daañu seet weer wu ne la nga fa def bis bi itam daañu seet waxtu wu nekk la nga fa def daañu seet minute bu nekk la nga fa def buñ ko seetee bu fekkee ne donte nit ci jub na ba amul benn tooñ bu mu ci defit waaye jëfu ci dara lu koy jëriñ it bu keroogee mu nekk ndóol loo xam ne bu duggee ci bàmmeelam ba bakkaar yi taxaw du añ du reer bu ko jullitu yàlla yéerul ñaanal ko du añ du reer ci weer la ne kon وأمر بالمعروف وانهى عن المنكر فإذا رأيت الشح مطاعا وهوى متبعا وإجابة كل ذي رأي برأيه فعليك نفسك لا يضرك من ضل إذا سديتك bi nga xam ne saxaaba yi dañoo maase ci ne suñu borom teg na ci lool su jullit bu mu doon ngay digle lu baax di tere lu bon ñu wóor la ne bu la lislaam falee nit ñi di yëkkati seeni alal di la ko jox ngir yàlla te doo digle mukk doo tere doo waare bu yomal xiyaamee da nga layoo te da nga am gàcce suñu borom ci boppam moo ko digle moo ne na ngeen digle yiw te ngeen tere lu bon digle yiw tere lu bon xadis bi nee na bu ñu seetee xaq te bug ñam dugal ko ci biiru aji xiif jaamu yàlla it si wala ëpp doole mu ngi mel ne aw taflit ñi ko ndoxum géej gi ëppee waaye jaamu yàlla it buñ ko boole ci xet ñi ko xiif ak ko sonn boole ci koor ak julli yëpp buñ ko seetee ci digle ak tere mu ngi ëppantee mu ngi mel ne aw taflit ak ndoxum géej gépp noonu la ko digle lu baax ak tere lu bon ëppee doole ndax aqimi salaata wa'mur bil ma'ruufi wanha anil munkari man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati' fa bi lisaanihi fa in lam yastati' fa bi qalbihi wa huwa ad'afu l-iimaan sallallahu alayhi wa sallam nee na yéen jullit ñi képp koo xam ni gis nga lu loolu bu jàppee njàmbaram ëllëg daañu ko laaj
bu ko mënee dindeeg loxoom na ko dindi bu ko mënee dindeeg loxoom te mën koo dindeeg lamiñam na ko dindi bu ko mënee dindeeg lamiñam na ko sib ci xolam bañ ko mere kooka ba yàlla xam ne ci lii naqari na ko nee na loolu nag mooy daraja yi gën a suufee ci daraja yi ngëm maanaam tëlee nga ko ci sa loxo tëlee nga ko dindi ci sa lamiñ nga sib ko ci sa xol mooy daraja ji féete suuf kon boo ko sibul bañu loo ko lu dul nee nga man du ma ko def rek di ma ngi def lu bon waaye man loolu du ma ko def kon sa ngëm gu lafañ la ngëm gu lafañ la boo xam ne gu manqué la genn wàllu ngëm la amee nga xam ne kon jullit waru la doon jaamu ci dara ci mbiru lislaam yàlla daf ko digal tere ko wana ani mun koy wasbir ala ma asabaka ci topp moo di mu nga muñ lu la dal ndax yàlla bala nga koy wan ne nangu naa ne sa dëgg-dëgg jaam laa mu teg la lu la naqari wala lu la metti wala lu la tiis wala loo bañ nga muñ ko ngir moom genn jaam yàlla ëpp ko doole yàlla yëkkati nattoom seg la yow xam ne mu la ko tege yaa ngi nekk ak fukki nit mu tànn la yow teg la ko nga xam ne kon mën na fekk ne yàlla seet na fukki nit ñooñu nga gën la ci wóolu ci nattoom mu teg la nattoom nga yokkat mu teggi wala mu tegaat nattu di ñaar bii nattu la bii mbugal la nattu mooy lan ñu tudde nattu mooy li yàlla teg ak nu mën a demee nga xam ne yàlla la ko teg benn jaam tegu la ko bu fekkoon ci ne nit moo xàcc ci jaay ci dóor la it da nga jëflanteeg moom li ñu jëflanteeg nit ku tooñ waaye du tee nga gëm na rek yàlla kat moo ko sant maanaam yàlla dogal loolu am ndax bu ko moom te yàlla dogal ko du mën a sotti bu nga muñee nag xam ne li la yàlla teg la mu leer na leen tuyaaba la lay indil te yow kat yàlla mën na fekk ne dafa am daraja jum lay fas yéene yëkkati yomal xiyaam ba nga àgg fa te sa jëf mënu caa àgg te daraja dafa war a ànd ak jëf mu teg la lu la tiis ngir nga yeyoo maqaama moom mooy misaaloon naa ko ci wenn waxtaan wu fi weesoon benn wàllu boo xam ne dafa doon dem ba romb ci bërëb fekk wàllu bu fa nekk di jaamu yàlla guddi ba ci digg àll bi gisul kenn déggul kenn jotuwul ak kenn dara di jaamu yàlla rek di jaamu yàlla ba naaj bi jot ko fer gi dem mu yow moom ne ko yow randu suñ ci kër gi yërëmal sa bopp mu ne ko waaw mu ma sëlmalee kambaraatu mu dul waa ko jëm ci kër gi diggante boobu bu ma ko yàlla moomee li may wax mu daal di taxaw yéen waajooju xeet boppam lool ci farlu bu kooku farlu te moom mu sàggan mu daal di laaj suñu borom ñu ko waaw sa jaam bii ni mu farloo ak ni ma sàggane mu ne ko kii de dama ko bind ngir maqaama sàngam laa ko bëgg a yóbbu dana dundaat ci adduna ñeent fukki at war na koo dundaat dese na ñeent fukki at ci dund waaye ñu ko dem bi mu amul ñaari waxtu mu wàññiku dikk fekk wàll yi booru mu romboon day nga rey ko ba di ko lekk dal di jaaxle lool nag daal ne kii suñu borom ñoon dese na ñeent fukki at yu war a dund ak kii ñu mu toll ci yàlla gaynde rek di ko lekk denca lool ñu ngi farlu lépp jëfam ji mënu ko faa àggale dara mënu ko faa àggale lu dul gaynde boobu rey ko rek lekk ko moo mën a tax mu àgg ca maqaam moom moo tax ma teg ko lool ñeent fukki atam yooyu la jaay ak rey mu métti mu doy waar woowu mën la jëndee martaba booba nga xam ni kon kooku suñu borom teg jaaral la ko foofu xamal ko ci wetam lu ma fukki jaam yoo xam ne suñu borom dana leen teg lu mel noonu te bu leen xamal lu tax bu leen xamal lu mu doon foofu la ñu fi ci ngëm rek ngëm nag ay daraja la bu àggee ci yaqin moo di ñooñu boo xam ne bu ñu ëllëg la saa di taxawit mu nga meloon di sotti foofu kooku mooy catal yaqin Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu neen allahu alladi xalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mithlahunna yatanazzalu al-amru baynahunna li ta'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir wa anna Allaha qad ahata bi kulli shay'in ilman yatanazzalu al-amru baynahunna nee na aaya jooju su ma ko firi woon ñu rendi ma kon jullit ñëpp daañu ne yéefar laa ndax ay secret ci nekk bu xóot ci jëfandiku suñu borom te digg li nekk ci diggante asamaan ak suuf mu di ay doomu aadama mu di ay jinne mu di ay malaayika mu di ay baadima nga xam ne soppandiku ci suñu borom kenn mënu koo xalaat xel mënu koo xiyaat jaan bi kon li ko war moo di jox boppam yàlla bu wëlbati du ñaawal du rafetal ñëer mbiram lépp ci yàlla bu fekkonte ne fanaane naa jaamu yàlla lépp amoon lépp mu joxe ko xëy suñu borom teg ko musiba it
mu dal di koy wóor ne rek musiba nii kat lii la loo xam ne yi keneen amu ko te jëf ju baax bi ma jëf moo tax ma yeewoo ko suñu borom teg na ko dafa am benn ci saxaaba yi ku ñu woon ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam man de dama la sopp lool mu ne kon nag séenul musiba mu ne ko man dama bëgg yàlla lool mu ne ko séenul balaa ndax yàlla nañ ko gën a jegee te ñu xaaka dafa nekk gën a xejjee gën a gis na tomba ka jege téy bàyyi gën a gis tiisam yëpp am na jëmm yoo xam ne suñu borom daf leen di roox tawat yoo xam ne day nekk ci ñoom te duñ sañ kenn xam ko dëkk ñoom bala ñuy dee dañ si ñi xam ne suñu borom daf leen di teg loo xam ne bu ñu sañoon daal di dee fi saaki ndax métti loolu mu leer na leen ne lañ ko jëndee jar nañu ko buñ bis bi liñ ko xam-xam bis bi leen ko fayoon buñ demee ngotaan bu ñu leen ko fayoon ñu bëggee yeele leen ñu ful ko dañuy junni yoon ñu tegandoo wax bir ala ma asabaka mooy ñetteelu martaba yi fi la ñuy xam ne ngëm xasiba naas an yutraku an yaqulu amanna wa hum laa yuftanuun suñu borom ne ndax nit ñi dañoo defee ne daanu ne gëm nañ yàlla rek nañ jullee ko woor ñu bàyyi leen te duñ leen seet ndax duñ leen nattu xasiba naas an yutraku an yaqulu amanna wa hum laa yuftanuun déedéet xam nga nee na ci beneen saa wala lu war nakum xattaa na'lama al-mujaahidiina minkum was-saabiriina wala lu axbaarakum danaa leen natt ma xam ci yéen ñan ñooy mujaahid yi mujaahid mooy ki fab bakkanam ruuxam ak alalam ak dundam léppam jox yàlla xam ngeen mujaahid bu dee mooy shahid waxtaan leen shahid ba tey shahid mooy ki nga xam ne bu deewee daanaka soxlawul ko sang ko sànq ku koy jullee soxlawul dara ndax lu tax dafa fagoon lépp maanaam adduna medd la mujaahid nag dara ci medd mi takku ko dara ci medd mi xasawu ko ba mu di ko sang lépp ndax mooy ki nga xam ne bu mu génnee këram fas yéene day def yàlla léppam xolam delloo ci dara lu mu leen ci adduna dara ci li ci adduna amul lu ne ci xolam kooku set na ci adduna wecc nga xam ne nit ki bu tollee ci sukuraat li mu gënoon a bëgg ci adduna nga xam ne loola mooy boo ngëm bi ci biir xolam loola mooy bootam feek ngëm bi ci biir xol bi li mu gënoon a bëgg nag bu tollee ci sukuraat ba nga xam ne kumpa yëpp dañ ña bañ ubbi lépp ba mu jàng ak secret yi loola lay gën a bañ loola lay gën a sit loola lay gën a watt loola lay gën a ragal bu fekkee ni tax dafay nit koo xam ne ci misaal xaalis rek la bëggoon ba fu mu toll mu ngi xalaat xaalis bëgg boobu ñu bëgg xaalis mu ngi boo xamante bëgg mu bëgg yàlla ak ngëm gi mu gëm waxtu boo xam ne mu ngi toll ci sukuraat ba ñu muri kiiraay yi kumpa yi newoon ci xoli jaam ñi ba duñ gis ndax jaam bu nekk am na téere bu nekk sa xol boo xam ne dund nañ ci lépp waaye jaxasoo bi nga jaxasoo adduna ak takkoo bi nga takkoo adduna ni mu nekk ci sa xel ak sa xel nekk ci say bët nekk ci sa nopp moo tax doo koy gis te nga xam ne dem na ba teqali ko yooyu yëpp daf koy gis bu ko jàng ba xam lépp bu fekkee nag mu ngi toll ci diggante boobu sukuraat day dal di jànglaat la mu bañoon ñu jàngloog ni leerug yàlla leerug yërmande yàlla ni mu jëm see ci xolam ñu def ñu gis ni leen defee ci diggante bi da nga xam ne ceeñeer yu néew mooy fecc ak ci xolam te ceeñeer yooyu mooy yërmande yàlla mooy ñu koy yéem leer ko ne li mu bëggoon mooy gaaf gi ko leer moo xam nag xaalis la moo xam daraja la moo xam lu rafet la moo xam lu neex la moo xam lu mu mën a doon rek moo xam nooy ñëwati bëgg caa àgg te àggagoo ca lef lu mu mën a doon rek ni mu la gënee ni mu gënee saxe ci sa xol rek gën di koo sore yàlla ni mu gënee saxe ci sa xol gën di koo sore yàlla alquran yaar saaba yi ba nga xam ne loolu lépp nekk ci seen bopp li koy laa tahzanu alaa maa faatakum wa laa tafrahu bimaa aataakum suñu borom dana leen nattu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di leen jàngal di leen waar di leen yee ba lépp lu ngeen ñàkk bu ngeen ñàkkul adduna bi ci biir di leen naqari bis ba mu gën a rek bu daaloon seen kërit du ngeen ci am njàqare du ngeen ci am métti li kay laa tahzanu alaa maa faatakum wa laa maa aataakum loolu Uhud ci xare Uhud bi nga xam ne nag xeex bu metti na ba metti ba doy waar nga xam ne jullit ñi ñu daw ñu woon teqalikoo nañu ba da ngay gis kenn fii junni yéefar wër ko kenn fële junni yéefar wër ko kenn fële junni yéefar wër ko foofu bàyyi ji rek gannaaw indi ñu dundee ak ñu war doot ñu dëkk fu ñu dëkk ak aajo yi nga xam ne moom la ko yàlla teg bu ko lu ci manque bu ko mënee te def ko bu ëllëgee ñu topp ko te fii ba ñu ko digaaleel baalu ko bu jéggi sira bu xale bi àggee nag ci foofu la tàmbali nag diggante yaar bàyyi ak ñiy jàngale nga xam ne kon lislaam dafa bëggoon daara yi muy jàngalee gannaaw daara ji ci la jullit bi génne jullit bi benn muy soldat fekkee ne génne na ci daara jooju ci soldat boo xam ne du war réew mi du war borom réew mi du war jullit ñi
day jaar ko gën a rafet kenn du ko mën a ger du tayeel day xam ne li muy def lépp boppam la koy defal te ëllëg dañ ko koy fay mooy xaw bi ji atte génne ci lekkoon boobu du jéng mukk du jox mukk bu dul xàqam ngir neexal bu ñu koy neexal du lekk neexal du farparloo du jéng te day atte ca la mu xam lu mu xamul mu laajte ji ko wala mu seet ko wala mu wax ku ko xam mu xamal ko te du wëñ du fayoonte du ne man kat atte kat laa tey juboo maag moom wala tooñoon na ma naa def lii wala ci sama mbokk naa ko faral daara jooji gannaaw ci la soldat bi di génne ci la attekat bi di génne jàngalekat bi ci lay génne ko defee jàngalekat bi ci boppam buy jàngal ay dongoom dana leen xamal luy jikko ju rafet dana leen xamal luy tax a mucc dana leen xamal luy tax ëllëg nga doon nit ku tekki dara ko am solo dana leen xamal luy tax ëllëg boo duggee ci bàmmeel am fa jàmm bu ëllëgee bu ñu taxawee ci kanamu yàlla doo am xaq yu bari yu lay topp te da nga bari tuyaaba ndax dana bari ñoo xett ni daañu la xamal ñu jàngale di jëriñ ak yoolam ak njëriñam xam ne kon ñii jàngale ñoo amee réew ñoo mën a melal nit ñi na leen neex jikko yi nga xam ne moom la ñu mel bu dul jàngale waxtu ñu toll daan ko waxtaane léegi nag fu ñu toll jàngale bi demeetul noonu ndey ji mu doon wax ni mu war a demee ñu ngi jéem mënatu ko dootu ko def góor bi ñu xam ne moom la ko yàlla sant xamal jéem a di koo xam ba di ko jéem a def wala mu di ko mën daf koy tële daf koy umpale daf koy fàtte itam lu mu ci xam ndax bu doon itteem leneen lay doon itteem daara jooju nag nga xam ne kon ci la ci yilif réew mi ak ñi ko sëf ñëpp ci la ñuy génne ko defee ñoom itam yàlla la ñuy teg seen kanam ak jullit ñi Seydina Omar radiallahu taala anhu daana wax ne mbaam rek bu jaaree ci yoon kan mu xóot wala dëj fakk tal ko ragal naa yow ma xiyam ñu laaj ma ko daf ñu ñu di koon jullit ñi di amir moom ñu war a toppatoo yoon yi ñuy jaar war a topp fiñ te leen nit ñi ku ci lot ba bayti maal war laa dimbal ku ci tawat te amuloo ku la faj ak yoon woo xam ne ñii mënoon nañ war a mel ak nit ñi nga xam ne dañoo amul dëng di lor nit ñi ñu jàpp ci seen loxo ba dootu ñu lore loolu lépp nga xam ne yàlla daf ko teg ci lootam boobu nga xam ne ëllëg dañ ko koy laaj ndax Seydina Omar jóge na fi ba am lu jóge ñaar fukki at am doomam di ko génn te gis mu mel ne ku génne ci buus bu ñu sangoo teraxlaayu bu ñu ko laajee mu ne ko ba ma tàggoo yéen ba ci ma toll maa ngi ci xisaab mu Seydina Omar te ku nekk xam na ne jullit ñi gannaaw yonent bi bu Abu Bakar ñëwee Seydina Omar ci topp moo ci topp waaye nag yan bi mu yenu woon ndax mbirum jullit ñi su borom daf ko woyofalul mbirum jullit ñi dafa diis sallallahu alayhi wa sallam daan fam loxoom fekk ko ci kaaba gi ne yow tabax bi nga xam ne yàlla fekk tax ñu tabax la te ci yàlla lañ la tabax te yàlla nga fi nekkal mu màbb la ñu tabaxaat la ma dellu la màbb ba muy nangam yoon moo ma gën a lor benn jullit kon jullit ñi su borom dafa am fu mu leen teg war leen dana indi mujj bu ñaaw naka noonu nga xam ne jëriñ leen dana indi fexe lor leen nag bokk na ci benn nga lore leen seen i sa làmmiñ wala nga lore leen sa loxo say jëf wala nga lore leen cerewu àq ji nga leen ameel ñu ñëpp gannaaw dañ koy seet ma ne nag ci lislaam bi mu tëralee gannaaw daara jooju nga xam ne ci la ñiirif réew mi di génne ñu defar leen ba ñu mel na yàlla bëgg jullit ñu bëgg ko ñi nga xam ne ñooy aar réew mi ci soldaar yi ñu génne ci daara jooju mel na xam ne noonu la yàlla bëgg jullit ñu bëgg ko muy li indi jàmm ñi nga xam ne itam ñooy def kuréel yi ñoom itam ci la ñuy génne ñu demee noonu ñiy atte noonu ñuy jiite jàkka yi itam jaar ci daara yooyu ba mel noonu ñi nga xam ne itam ñooy jàngale ak ñu ñu mën a jàngale ñu mën a doon rek njàng moom xam-xam lay indi te xam moo gën bañ a xam te xam bi yéen ku xamul lañ lay xamal ñu xamale na ko ñi ko lislaam tërale ak nam ko bëgg ko defee nga mel boo ko génnee mel ni nga xam ne ne lislaam bëgg fu ko mel nga meloo ko doo doon nitu caaxaan doo doon nit koo xam ne da ngay fecc ñu dina tàccu wala ngay way ci mbedd yi doo doon nit koo xam ne da ngay paas sa jamono yëpp ci ay damyaa ci yoote doo doon nit koo xam ne da ngay topp rek grand place yi di waxtaane politique di waxtaane mbirum adduna bi fàtte li nga xam ne mooy li la war fàtte ñi nga xam ne ñoo aju ci yow fàtte say warugar fàtte li ne ci sa kanam fàtte yooyu ci bàmmeel fàtte jéggi siraat loolu lépp nga fàtte ko bu ñeenal sa jamono te wax nañ ba tay ñi ne genn noo bu dem dikk rek doomu aadama mënu koy jënd ci daraam ndax noo googu moo gën $50,000 ndax mën nga cee jaamu yàlla goo xam ne
buñ ko seetoon mooy jëm àdduna am ci biiram noonu yi nga xam ne ëllëg dañ la koy laaj nga def ko ci ak neen rek bu nelaw wala tam di waxtaan rek mais ñu nga la doy na musiba rawatina nag boo ko defee ci lu neexul yàlla ñu wëlbatiku nekk mbugal boo ko defee bis boo demee ñu laaj la ba nga juddoo ba biñ la suulee ci bàmmeel ana diggante boobu nangami at la ana loo fi def daañu seet bis bu ne la nga fa def daañu seet at mu ne la nga fa def daañu seet ay bés bu nekk daañu seet weer wu ne la nga fa def bis bi itam daañu seet waxtu wu nekk la nga fa def daañu seet minute bu nekk la nga fa def buñ ko seetee bu fekkee ne donte nit ci jub na ba amul benn tooñ bu mu ci defit waaye jëfu ci dara lu koy jëriñ it bu keroog mu nekk ndóol loo xam ne bu duggee ci bàmmeelam ba bakkaar di taxaw du añ du reer bu ko jullitu yàlla yéerul ñaanal ko du añ du reer leer la ne kon وأمر بالمعروف وانهى عن المنكر فإذا رأيت الشح مطاعا وهوى متبعا وإعجاب كل ذي رأي برأيه فعليك نفسك لا يضرك من ضل إذا اهتديت bi nga xam ne saxaaba yi dañoo maase ci ne suñu borom teg na ci lool su jullit bu mu doon ngay digle lu baax di tere lu bon ñu wóor la ne bu la lislaam falee nit ñi di yëkkati seeni alal di la ko jox ngir yàlla te doo digle mukk doo tere doo waare bu yomal siyaamee da nga layoo te da nga am gàcce suñu borom ci boppam moo ko digle moo ne na ngeen digle yu te ngeen tere lu bon digle yu tere lu bon xadis bi nee na bu ñu seetee xaq te bu ñam dugal ko ci biiru aji xiif jaamu yàlla it si wala ëpp doole mu ngi mel ne aw taflit ñi ko ndoxum géej gi ëppee waaye jaamu yàlla it buñ ko boole ci xet ñi ko xiif ak ko sonn boole ci koor ak jub yëpp buñ ko seetee ci digle ak tere mu ngi ëppantee mu ngi mel ne aw taflit ak ndoxum géej gépp noonu la ko digle lu baax ak tere lu bon ëppee doole ndax aqimi salaata wa'mur bil ma'ruufi wanha anil munkari man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati' fa bi lisaanihi fa in lam yastati' fa bi qalbihi wa ad'afu l-iimaan sallallahu alayhi wa sallam nee na yéen jullit ñi képp koo xam ne gis nga mbir loolu bu jàppee njàmbaram ëllëg daañu ko fa laajte bu ko mënee dindeeg loxoom na ko dindi bu ko mën la dindeeg loxoom te mën koo dindeeg lamiñam na ko dindi bu ko mën la dindeeg lamiñam na ko sib ci xolam bañ ko mee kooka ba yàlla xam ne ci lii naqari na ko nee na loolu nag mooy daraja ji gën a suufee ci daraja yi ngëm maanaam tële nga ko ci sa loxo tële nga ko dindi ci sa lamiñ nga sib ko ci sa xol mooy daraja ji féete suuf kon boo ko sibul bañ ñëw ko lu dul nee nga man du ma ko def rek bu ma ngi def lu bon waaye man loolu du ma ko def kon sa ngëm gu lafañ la boo xam ne gu manqué la genn wàllu ngëm la amee nga xam ne kon jullit waru la doon jaamu ci dara ci nguuru lislaam yàlla daf ko digal tere ko wanha anil munkari wasbir alaa maa asaabaka ci topp moo di mu nga muñ lu la dal ndax yàlla bala nga koy wan ne nangu naa ne te dëgg-dëgg jaam laa mu teg la lu la naqari wala lu la metti wala lu la tiis wala loo bañ nga muñ ko ngir moom genn jaam yàlla ëpp ko doole yàlla yëkkati nattoom teg la yoo xam ne mu la ko tege yaa ngi nekk fukki nit mu tànn la yow teg la ko nga xam ne kon mën na fekk ne yàlla seet na fukki nit ñooñu nga gën la ci wóolu ci nattoom mu teg la nattoom nga yokkat mu teg ji wala mu tegaat nattu di ñaar bii nattu la bii mbugal la nattu mooy lan ñu tudde nattu mooy ne yàlla teg ak nu mën a demee nga xam ne yàlla la ko teg benn jaam tegu la ko bu fekkoon ci nit moo xàcc jaay ci dóor la it da nga jëflanteeg moom li ñu jëflanteeg nit ku tooñ waaye du tee nga gëm ne rek yàlla kat moo ko sant maanaam yàlla dogal loolu am ndax bu ko mel moom te yàlla dogal ko du mën a sotti bu nga muñee nag xam ne li la yàlla teg la mu leer na leen tuyaaba la lay indil te yow kat yàlla mën na fekk ne dafa am daraja jum lay te su yéene yëkkati yomal xiyaam ba nga àgg fa te sa jëf mënu caa àgg te daraja dafa war a ànd ak jëf mu teg la lu la tiis ngir nga yeyoo maqaama moom mooy misaaloon naa ko ci wenn waxtaan wu fi weesoon benn wàll boo xam ne dafa doon dem ba romb ci bërëb fekk wàll bu fa nekk di jaamu yàlla guddi ba ci digg àll bi gisul kenn déggul kenn jotewul ak kenn dara du jaamu yàlla rek
di jaamu yàlla ba naaj bi jot ko fer gi dem mu yow moom ne ko yow randu suñ ci kër gi yërëmal sa bopp mu ne ko waaw mu ne sëlmalee kambaraatu mu dul waaxu jëm ci kër gi diggante boobu bu ma fi yàlla moomee lu may wax mu daal di taxaw ñëw waajooju xeet boppam lool ci farlu bu ko farloo te moom mu sàggan mu daal di laaj suñu borom ñu ko waaw sa jaam bi ni mu farloo ak ni ma sàggane mu ne ko kii de dama ko bind ngir maqaama sàngam laa ko bëggee yóbbu dana dundaat ci adduna ñeent fukki at wax na ko dundaat dese na ñeent fukki at ci dund wàllu yi ko dem bu mu amul ñaari waxtu mu wàññiku dikk fekk wàllu yi boobu mu romboon day rey ko ba di ko lekk dal di jaaxle lool nag daal ne kii suñu borom ñëwoon dese na ñeent fukki at yi mu war a dund ak kii ñu mu toll ci yàlla gaynde rek di ko lekk dencaloon ñu ngi farlu lépp jëfam ji mënu ko faa àggale dara mënu ko faa àggale lu dul gaynde googu rey ko rek lekk ko moo mën a tax mu àgg ca maqaam moom moo tax ma teg ko loolu ñeent fukki atam yooyu la jaay ak rey mu metti mu bay waar woowu moom la jëndee martaba booba nga xam ni kon kooku suñu borom teg jaaral la ko foofu xamal ko ci wetam lu mat fukki jaam yoo xam ne suñu borom dana leen teg lu mel noonu te bu leen xamal lu tax bu leen xamal lu mu doon foofu andi fi di fi nit ci ngëm rek ngëm nag ay daraja la bu àggee ci yaqin moo di ñëw boo xam ne bu ne ëllëg la saa di taxawit li nga meloon du soppi ko kooku mooy catal yaqin Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu nee na Allahu alladi xalaqa sab'a samaawaati wa min al-ardi mithlahunna yatanazzalu al-amru baynahunna li ta'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir wa anna Allaha qad ahata bi kulli shay'in ilman yatanazzalu al-amru baynahunna nee na aaya jooju su ma ko firi woon ñu rendi ma kon dund ñëpp daañu ne yéefar laa ndax ay secret ci nekk yu xóot ci jëfandikoo suñu borom te li nekk ci diggante asamaan ak suuf mu di ay doomu aadama mu di ay jinne mu di ay malaayika mu di ay baadima nga xam ne soppandiku suñu borom kenn mënu koo xalaat xel mënu koo xiyaat jaan bi kon li ko war moo di jox boppam yàlla du wëlbati du ñaawal du rafetal ñëwer mbiram lépp ci yàlla bu fekkonte ne fanaane naa jaamu yàlla lépp amul lépp mu joxe ko xëy suñu borom teg ko musiba it mu dal di koy wóor ne rek musiba mii kat ñii la yoo xam ne yi keneen amu ko te jëf ju baax bi ma jëf moo tax ma yeyoo ko suñu borom teg na ko dafa am benn ci saxaaba yi ku ñu woon ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam man de dama la sott lool mu ne kon nag séenul musiba mu ne ko man dama bëgg yàlla lool mu ne ko séenul balaa ndax yàlla nañ ko gën a jegee sëñ Moussa Ka dafa ko gën a xëjjee gën a gis na tomba ka jege téy bàyyi gën a gis tii xam yëpp am na jëmm yoo xam ne suñu borom daf leen di roox tawat yoo xam ne day nekk ci ñoom te duñ sañ kenn xam ko dëkk ñoom bala ñuy dee te gis ñi xam ne suñu borom daf leen di teg loo xam ne bu ñu sañoon daal di dee fi saaki ndax métti loolu mu leer na leen ne lañ ko jëndee jar nañu ko buñ bis bu liñ ko xam bis bu leen ko fayoon bu ñu demee waxtaan bu leen ko fayoon ñu bëggee yeele leen ñu suñ ko ba ñuy junni yoon ñu tegandoo wasbir alaa maa asaabaka mooy ñetteelu martaba yi fi la ñuy xam ne ngëm xasiba naas an yutraku an yaqulu aamanna wa hum laa yuftanuun suñu borom ne ndax nit ñi dañoo defee ne daanu ne gëm nañ yàlla rek mooy jullee ko woor ñu bàyyi leen te duñ leen seet ndax duñ leen nattu xasiba naas an yutraku an yaqulu aamanna wa hum laa yuftanuun déedéet nee na ci beneen saa wala mu war na ko xattaa na'lama al-mujaahidiina minkum was-saabiriina wala mooy axbaarakum danaa leen natt ma xam ci yéen ñan ñooy mujaahid yooyu mujaahid mooy ki fab bakkanam ruuxam ak alalam ak dundam ak léppam jox yàlla xam ngeen mujaahid bu dee mooy shahid waxtaan nañ shahid ba tey ku shahid mooy ki nga xam ne bu deewee daanaka soxla ñu ci ko sànni ku koy jullee soxla ñu dara ndax lu tax ñu fagoon lépp maanaam adduna medd la mujaahid nag dara ci medd mi takku ko dara ci medd mi xasawu ko dañ di ko sang nag ndax mooy ki nga xam ne bu mu génnee këram fas yéene day jox yàlla léppam xolam delloo ci dara lu mel noonu ci adduna dara ci li ci adduna amul lu ne ci xolam kooku set na ci adduna wecc nga xam ne nit ki bu tollee ci sukuraat li mu gënoon a bëgg ci adduna nga xam ne loola mooy boo ngëm bi ci biir xolam loola mooy boo tan feek ngëm bi ci biir xol bi li mu gënoon a bëgg nag bu tollee ci sukuraat ba nga xam ne kumpa yëpp dañ ne ba ubbi lépp ba mu jànloog secret yi loola lay gën a bañ loola lay gën a fit loola lay gën a watt loola lay gën a ragal bu fekkee ni sax dafay nit koo xam ne ci misaal xaalis rek la bëggoon ba fu mu toll mu ngi xalaat xaalis bëgg boobu mu bëgg xaalis mu ngi boo xamante bëgg yàlla ak ngëm gi mu gëm
waxtu boo xam ne mu ngi toll ci sukuraat ba ñu muri kiiraay yi kumpa yi newoon ci xoli jaam ñi ba duñ gis ndax jaam bu nekk am na téere bu nekk sa xol boo xam ne bind nañ ca lépp waaye jaxasoo bi nga jaxasoo adduna ak takkoo bi nga takkoo adduna ni mu nekk ci sa xel ak sa xel nekk ci sa bët nekk sa nopp moo tax doo koy gis te nga xam ne dem na ba teqal ko yooyu yëpp daf koy gis di ko jàng ba xam lépp bu fekkee nag mu ngi toll ci diggante boobu sukuraat day dal di jàngleeg la mu bañoon mu jàngleeg ni leeru yàlla leeru yërmande yàlla ni mu jëm see ci xolam mu def mu gis ni leen defee ci diggante bi ba nga xam ne ceeyeer yu ñëw ñooy fëcc ak ci xolam te ceeñeer yooyu mooy yërmande yàlla mooy li koy yéem mu leer ko ne li mu bëggoon mooy gaaf gi ko leer moo xam nag xaalis la moo xam daraja la moo xam lu rafet la moo xam lu neex la moo xam lu mu mën a doon rek moo xam mooy ñëwtu bëgg caa àgg te àggagoo te lu mu mën a doon rek ni mu la gënee ni mu gënee saxe ci sa xol rek gën koo sore yàlla ni mu gënee saxe ci sa xol gën koo sore yàlla alquran yaar saaba yi ba nga xam ne loolu lépp nekk ci seen bopp di koy laa tahzanu alaa maa faatakum wa laa tafrahu bimaa aataakum suñu borom dana leen nattu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di leen jàngal di leen waar di leen yee ba lépp lu ngeen ñàkk bu ngeen ñàkkul adduna bi ci biir di leen naqari musiba mu gën a rek bu daaloon seen kër it du ngeen ci am njàqare du ngeen ci am métti di koy laa tahzanu alaa maa faatakum wa laa maa aataakum yéen Uhud ci xare Uhud bi nga xam ne xeex bu metti na ba metti ba doy waar nga xam ne jullit ñi ñu dawul woon teqalikoo nañu ba da ngay gis kenn fii junni yéepa wër ko kenn fële junni yéepa wër ko kenn fële junni yéepa wër ko ñu ne nag rey nañ Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xam ngeen ne jullit saxaabi yi ci jamono yonent bi ànd ak moom ci xeex buñ ko nee rey nañ ko addunaam yëpp tukki na loolu lépp seytaane dugal ko nag ci xoli nit ñi di ñëpp gëm ko ngir jullit ñi daal di wane gannaaw nag yëf yi topp leen jekkali leen topp leen ba Madinatu Munawwara ñu rendi ñëpp kenn du def loolu moo doonoon seen projet ñu ne rey nañ Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mbooloo mu bari daw sallallahu alayhi wa sallam taxaw bis boobu lañ ko dóor ba ci gémmiñ ba dañu xiif bi dem na ñu dóor ko nag ba nga xam ne ñu soloon nar ci bopp bi ba jaaro bi matt ba dugg ci guddi ñu def kan ci kaw ñàkk tey nag ci yaay di ci ndayam di taxaw yéen di doog nga xam ne lañu ci ñu taal signature la amee lu wax toogoo ko wax lu mu def loo ko def ñu wax yooyu dañuy toll ci béréb yoo xam ne dañuy jeex ci yonent bi salaatu yi ba jaawale ba taxat suñu ñu ne bu ñu dee wax day dañ kenn di wax ñii taal noonu la ñu wax suñu borom ba lu ñu wax day ñu suñu borom ñu wax bu si ak tal di la ci wax nag dañu toogal ci mu réew sama tey ko limat na toog ñu yàlla ñu ko ñu sabba naa tax mu fekk jëmee def ko mu fekk ci ñu jëmee ci biir géej gi yoon daal di waaye def bu ñu fa tànnee safara ñoom sama ñaan boo taral safara ba lakk jàppale ñëpp yàlla ñoo ñu mun si toogal waaye ñoom laa wax ne ci seen xam la tegaloo loolu ñu wax yëpp yeneen ñi dafay wax naqaay mu ko waxee boo la wax sa toog mën a wax mu ngi ñëw waaye li nga xam ne te abuy fistal ñi ne puus na ay géej di leer yàlla yoo xam ne loolu fi yàlla taxaw ca kàtt la ak ñu ca dox te même fi yeneen tubaab yi rek la waaye ñu ne rek def li ko noonu seex yaay dëgg yi wax bismillahi mina seytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim asalaamaaleykum wa rahmatulah ñuy ziaraat bu baax mbokki taalibe yëpp naaw loolu ñuy santaat yàlla mu defalaan ndimbal ak xéewal mu fekk waa jotaay bi di ko ñaan yàgg koo fekk jotaay bare ak ñaan suñu borom lépp loo xam ni dégg nañ ko fi ñaan suñu borom defal ñu jëfe ko ngeen gi jëfe ñaanal baax a baax sëriñ Sam suñu borom dolli leeram te taas ñu si barkeem dëkk noonu ñu fàttalikuwaat baax ñaa xam ni ñoo di jiitu te gis kaset bi xam ni wax na si lu mel noonu muy fa nu jëm ëllëg di taraayu bàmmeel ak liy nekk suñ kanam lépp duñu xaar si ay tiis si ak xisaab gu yàgg te loolu lépp lu ñu jëfe fii di daara bi ni jàngala pour ñu fay nekk di waxee nañu sopp kon ginnaaw loolu kaset bi ndoo dëgg yoon kaset bi am njariñ suñ saa wax si lu bare te fi mu njëkk a tàmbali mu jàpp mooy yar
kon mooy li ñu doon waxaat léegi suñu saam dugg na ko muy yar goo xam ni dañ koo war a yar xale yi yar goo xam ni doom bi da ko war a am te yar bi tàmbali lu sa waajur yu jigéen ba di dox ba ñëw si baayam bi ko kii day njëkk sa yar ba mooy nit ki fexe ba tànnal ay njabootam nday ju baax su ko tànnee nday ju baax fexe ba nday ju yar leen balaa baay ji dikk mu moytu si moom lii di saaga moytu si moom ñàkk teggin yar ko muy wax ndànk xamal ko diineem xamal ko fa la jaar ba koroog baay bi des si moom mu àggal ak moom kon loolu suñu saam tudd na ko ngir kaset bi te muy lu rafle si jamono ndax ko xool ni jamono day xam ni yar gi moom tasaaroon kenn yarootul amatuñuy teggin warmaalatul mag yërëmatuñu xale yi kon yar googu war nañ see góorgóorlu baax a baax a baax war nag weesu lu dul jaam bi fexe ba xool jikko yi rafet bi mu nekkal si boppam ndax suñu saal ñoo fa ne wax naa nit moo yar boppam nee na nit moo yar boppam ndax àdduna bind bu tooy la lépp loo gis rek nit def ko mu lor ko mu ne nga wattandiku ko lépp loo gis nit def ko mu jariñ ko nga xam lu baax la nga fexe ko meloo ndax nee na am na saayir boobu mu ngi ko waxee sa jikko ju rafet ji foo ko jële mu damay xool rek lépp lu ma gis mu ngi rafet nit jikko woo ko ma fexe ko naa def lu ma gis mu ne ñu amoot li ko ni laa def ba am sama jikko ju rafet ji kon caagi ne ginnaaw nday baay bi jiitoo si jaam bi yar ko jaam bi itam war na góorgóorlu si xam ne yar ba xool li si njëkk si bërëb yi muy dem li si dolli ko di xool ñi muy àndal di xool ñi muy toogal di jéem a dolli ko kéem tolluwaay kàttanam fu ko bés bu ne fexe ba bés bu ne muy yokk di jëm ci gàllum diine loolu mooy yar waaye di caaginu yaa xaar sa waajur ba mu la xasee ba wàccoog yow fenn aas ba la sa def doomu aadama moo ko mën a mottali boppam waaye kenn du ko mottali leneen tamit muy wax ni Seydina Omar tudd na ko ci biir waxtaan wi mu ni bi mu fi jógee lu yàgg xaw ma doomam gént na gis ko mu mel lu jógee si wanag torox laayu solub sarbet mu laaj ko mu ni ko xamu leen ba ma leen tàggoo ba ma jógee seen ba léegi maa ngi si xisaab te Seydina Omar booru jullit la woon man na ni si saxaaba yu mag yi la bokkoon muy ñeent ñu ni kii doonoon buuru maanu teewul mu ni bi mu fi jógee ba nit ki di ko gént mu ni ko waaye léegi maa ngi si xisaab sama borom di ma topp kon nag asuma ngi nii lu nekk kon nag foofu li ñu jàngal mooy war nañoo góorgóorlu waat nga xam ne suñu borom xeebul dara sàgganul dara xëy na nag ñun ñoo nekk si àdduna xamuñu lu nu të jàpp ne lu nu def rek suñ sa rombee romb na lu nu def rek su jàllee jàll na ba lu nu neex sol moo tax ñu ne nit ñi dañuy nelaw rek waaye bu ñu deewee yow kon nañ góorgóorlu waa xam ne suñu borom ak ñuy xaar te lépp lu ñu jëfee dañ ko fekk suñu ko jéggalu ñu jàmm ne góorgóorlu baax a baax kon mooy li suñ Tuubaa daan wax rek naan kenn deful kenn dara kenn deful kenn dara lu waaye def boppam mën xam ne lu waaye def sa bopp nga ko def muy lu baax sa bopp la muy safaan ba sa bopp la nañu góorgóorlu waat ci jar ci teggin ci jéem a yokk su bu ne suñuy jikko di xool jikko yi rafet ñu jikko woo ko bépp jikko bu ñaaw ñu góorgóorlu suñu képp naa dana moytu ko waaw foofu nañu tuubee ci wàcc kàddu yi ci jéggal mbooloo ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit ñoo ngi leen siyaar bu baax di leen jox seen wàccuwaay di sant yàlla bu baax ba mu defalee ñu fekkewaat jotaay bi ñi nga xamante ni ñoo fi dem yàlla na leen yàlla yërëm te xaare leen àjjana lépp luñ fi jëfoon cib safaan ci àjjuma bay jàll ba fii lépp luñ fi tooñ yàlla rek yàlla nañ ko yàlla jéggal te defal ñu ko ay rafet ñu ngi ziar bu baax waa daara bi yëpp di ñaanal Sëñ Saam suñu borom yokk ay leeram te tas ñu ci barkeem xanaa dañuy jële fi Sëñ Góora bàyyee rek Sëñ Góora wax kàddu yu am solo yoo xam ne daanaka matale na sëkk muy li Sëñ Saam wax ci njëlbeenu kaset bi mi ngi wax naan nit ki ngàbbu tànkam déplacé wu dem ci bërëb boo xamante ni dafay sàkku xam-xam liñ ko ciy bindal ci tiyaaba kenn xamul num toll kon fii buñ fi ñëwee comme ni ko Sëñ Góora waxee war nañ fee wane ab yar ak i teggin te xam ni mi ngi mel ni dañoo toog ñu Sëñ Saam doon defal conférence ci jamono jooja comme niñ toogee woon di teewlu Sëñ Saam ñu wane yar bi ak teggin yi te rafet njort ci ne Sëñ Saam mi ngi suñ biir loolu moom ñun ñëpp dañ cee war a rafet njort ndax Sëñ Saam nitu yàlla la te ku yàlla may la te yàgg nañoo dégg mu naan nit ku baax bu fi jógee léeg-léeg ruugi sax mën nay dem fu ko neex ci mayug yàlla kon nañ rafet njort ci ne Sëñ Saam mooy wax ñu toog di déglu te jàpp naa ne fii am na ñu yàlla jox yenn daraje yi fii ci ngaay rek buñ toogoon fii di wax
kenn du fi wane ñàkk teggin te dinañ leen wormaal nuñ leen mën a wormaale kon nañuy wormaal buñ toogee ci jotaay bi te bàyyi xel bu baax a baax a baax wax ji te xam ni njëriñ képp lañ fi mën a jële comme ni ko sëñ Sam waxee mu ne nit ki yàlla neelalul dara fi mu toll nii jotaay yi ñu toog nii ëllëg yow ma xiyam buñ ñu ko fayee dañuy dinañ ni suñ sañoon suñ dund gépp di lii mooy li suñ borom wax ni ëllëg yow ma xiyam la ki nga xam ne dafa xawoon a sàggan maali haazal kitaabi laa yugaadiru saxiratan wala kabiratan illa axsiha dina wax ni kon téere bi kan ndekete bàyyiwul dara mooy téere bi la yàlla defal ci sab xol muy téere boo xamante ni lépp lu nit ki jëf ak lu mu wax ak lu mu néew bañ ni sax nit ki bu feebaree sax onk yi muy wonk ak lu mu mën a def donte dafa nekk ci néeg mel moom kese lu mu fa mën a def téere bi bàyyiwu ko kon nit ki day tiit bay wax loolu ndekete téere bi bàyyiwul dara kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax xam ne téere bi bàyyiwul dara lépp lu nit ki jëf mi ngi koy bind kon nañ fexe ba suñu dund ñu bañ ko sànk ci neen ndax nit ki li muy def mooy jaamu yàlla yi ko yàlla sant rek ku fi coobare woo sax yenn coobare yi ni dina am bis yoo xam ne da koy wéet di ko jaamu yàlla yaakaar naa bëriwul kon ajjuma ji ñu yàlla sédde ñu mën a teew fii di teewlu Sëñ Sam nañ ko fonk bu baax a baax te bu dara dox suñ kanam ak ñu ñëw ci teew si lu dul ngànt loo xamante ni mënta ñàkk ndax liñ fi mën a jële ci njariñ yaakaar naa moom mën nañoo jële njariñ feneen de waaye lu toll nii de moom yaakaar naa du yomb ndax Sëñ Sam yàgg na ko wax yàgg na ko baamu ci kasetam naan ñun ñi toog fii liñ fi dégg ci suñ morom wax ko buñ ko jàppee dégg nga mu ne jëfe gi rek kenn xamul nu toll waaye boo ko jëfewul nga dégg ko jàpp ko rek ëllëg nga koy fàttaliku loolu rek li ci nekk ci tiyaaba waxuma la ak nag nga jëfe ko loolu moom dara ji ci nekk yàlla rek moo ko xam kon yàlla nañu yàlla nangul te bu ëllëgee suñu borom def ñu bokk ci soppay Sëñ Sam yi ko gën a jege wasalaamaaleykum wa rahmatullah bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin summa salaatu wassalaamu kullu ayn ala alladi kullu nabiyina xatam wa amma kullu mursalin min sin niam sayyidina muhammadin wal ali wa sahbihi abari sil jalali bokk julli bi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen baalu àq te di leen baal àq di ñaan yàlla boole ñu jéggal di ñaan yàlla lépp loo xam ni ñoo ngi koy teewlu fii rek ñu loo xam ne yàlla da koy def ñu dégg ko te jëfe ko di santaat yàlla bu baax ci fekkale bu ñu fekkale waat jitaay bi man cee teew di sant yàlla bu baax ci xéewal googu comme ni ko mbokk yi waxee rek xam naa wax ji moom daanaka li fi ma tax lépp wax nañ ko ñu du ci am solo rek ni nit ki lépp loo xam ne mi ngi koy dégg rek mu fexe ca xar tànku tubayam ba fexe koo jëfe man naa am jëfe gi dina ko yomb ci jamono waaye bis dina ñëw mu jafe ko lool kon loolu nag lu mat a bàyyi xel la tamit ndax ñu ko faral di waxee dundu doomu aadama moom lu gàtt la te li muy gàtt lim ci man mooy gën a néew kon loolu lu mat a bàyyi xel la te dundu fële lu gudd lu yàgg la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu fi jóge ba léegi yàgg na lool kon foofu dund ga lu yàgg lool la kon fii nu mën a mel sax yaakaar naa foofu yàgg na te fi nit ku toogoon weer liggéeyoo rek loo dund dina la jafe kon foofu yaakaar naa kon lu mat a bàyyi xel la loolu lépp li ñu ciy dégg mooy nit ki bu mu xeeb dara ci lu baax bu mu ci xeeb dara rek moom lépp lu mu gis daal ni lii lu baax la na ko jël rek yóbbaale waaye nag nay maytu safaan ba tamit bu mu ci xeeb dara waaw ndax lu bon moom dañ ni day woo lu bon ba faaw rek kon loolu nit ki na ko ci déggee li nga xam ne nag jot nañ ko ci jàpp ci wax bi daanaka lu ci bari mbokk yi ñëw nañ ci waaye liñ ci gën a kii rek muy muñ muy nit ki jullit bi war nay jël muñ mu teg ko ci kanamam bu ko defee kon du am benn problème moo tax damay faral di wax ni muñ daal mooy ordonnance boo xam ni kenn jaayu ko ci pharmacie te jàngoro ju ne la mën a faj te amul waxtu wuñ koy naan te képp koo xam ni jël nga ko teg ko sa kanam doo am lenn loo xam ni moo lay jaaxal ci àdduna wala benn tolof ndax bu fekkee nit ki mënta muñ dina bari yoo xam ne dina ko dal ci àdduna loolu dina dem ba yàq ak njullitam mën naa dem ba jaamu yàlla gën daan def sax dootu ko man ndax ku ne xam na ne àdduna ay tolof la ay jafañ-jafañ la rek waaye nag comme noonu ko yéen di waxee ne as-sabru nisful iman ngëm yàlla bu doon ñaari xaaj benn xaaj bi mooy muñ kon loolu nit ki na koy bàyyi xel bu baax xam ne lépp lu ko mën a dal rek dafa fekk loo xam ne lu yàlla dogaloon la
loo xam ne mënut a ñàkk ci moom bu ko jàppee noonu muñee ko noonu rek boo defee du ko yàqal lenn ci ay jaamu yàlla am du ko defal benn mettitu xol wala lenn loo xam ne ëllëg mën na koo indil ay jafe-jafe comme ni ñu ko waxee rek muy yar loolu moom lu am solo la ndax jëpp jëf joo xam nit mi ngi koy def te mën naa am tegewul ci yar wala teggin suñu borom amu ci soxla loolu moom jàng nañ ko jàngaat ko waxaat ko te téere bi ñu jàng rek muy Nahju Qadaa'il Haaj daanaka loolu rek moo ko tax a jóg muy ay teggin ak yar muy nit ki nan la mën a jaar ba tegginu ak nit ki nan la mën a def rek ba fàggu ay jikko yoo xam ne jikko yu baax la ndax jaamu yàlla am na solo julli koor yooyu yëpp dañuy wax ne jikko ju rafet lu am solo la te loolu nit ki moom moo koy fàggul boppam ndax ëllëg li ñu njëkk a teg ci balaas mooy jikko ju rafet kon loolu bu ne jikko ju rafet nag jëpp jëf ju baax rek day dugg ci biir waaw jëpp jëf ju baax day dugg ci biir kon yàlla nañu yàlla defal dégg rek ak topp lépp loo xam ni ñoo ngi ko ci jële ñu jëfe ko lépp loo xam tamit ay rëcc-rëcc la ñu koy jéggulu te di ñaan yàlla mu ñu gën a dimbali ñu gën a may kàttan ak wér ba ni mën a fekk jitaay bi yàlla mën na ko sañ na ko yàlla na ko def wassalaamu aleykum wa rahmatullah